Assalamualaikum. Ku ci gëmul ne bis dina ñëw nga gën aduna. Dañ lay laaj am sa baay. Boñ ko woné ñu laaj la sa baay jojju ana baayam. Boñ ko woné ñu laaj la sa baay jojju ana baayam. Bu yagge di nga ñu xamal ni gën aduna. L'homme est un être mortel qui vit à un certain moment qui meurt. Cette vie est éphémère. Sans amour, ni pardon, ni respect. Tout est regret. Assalamu alaikum.